di nuyu ñëpp ku fi nekk ku fi teew parce que bu ma liggéey damay guddal te tey jii bés la boo xam ne ku nekk bari nga farata mais képp ku fi nekk gis nañu la xale na yàgg na ñu bokkal place bokk diis fowandoo Omar Lamine Diallo maa ngi koy gisee ak président Macky Sall wax ba mu ne président man fii daal kenn moo ma fi xam le Cheikh Diop parce que depuis que nous avons 12 ans may ma ne ko soo nga wax ko parce que gisee devant moo ma koy wax da ngay di bokk Bakar Mbodj Serigne Mbaye Diam toute notre promotion de terminale C ministre de ñu ngi gis nañu leen gis nañu seen taxawaay gis nañu seen jàpp waxuma bi Mohamed wàccee liggéey mais lu ñuy ànd nekk xale bu tey lii dara ñu gas xam ne suñu bopp am suñu yaay am suñu rak am suñu mag am lu fa xew de la même manière xam nañu di ko seede ci Mohamed di ko seede ci mbooloo mi fi nekk yëpp gis nañu taxawaayu tarixa bi ñu bokk suñu jawe nag yu bay bu ñëwee yëpp mën na ne ay xaali ndax moom la xam gis nañu ñi nga xam ne ñoom la si am may yebal sëñ Galaat yow xam nga man xam naa sa diggante man sëriñ wàllu sëriñ ngi ci mais xarit boobu moo ko laaj moo ko gis nañu président Basta mag yàgg am ndombo tànk mais am taxawaay boo xam ne macha allah noonu la ñu jox président ñu ngi lay jox sa wàccuwaay xam nañu sa diggante ak moom te ñu koy wax gënal ko rek bu ngeen ko amee déglu mais xam nañu suñu sœur mu ngi di toog Clémentine ak ñoom bi ñuy jàng di bokk lycée di xeex di bokk cours de récréation yàgg na Anne-Marie bi mu gaañoo seede yi ngeen ko seede xam nañu ko Mohamed wax ci moom daf dama jafe di ngeen ma ci baal parce que man ak Mohamed ñun ñaar kese ñoom nekk ci kër juddoondoo màggandoo yaroondoo fowandoo dorondoo duggandoo école ku ñu xam foog ne ñoom ay seex lañ ay seex parce que pourquoi ñu bokk pourquoi ndax ñu bokk pourquoi ñaar ñu war a bokk parce que ñaar rek ci kër bu kii demee école ku ci des lan lay def Mohamed dem na école pendant 2 ans nekkul élève auditeur livre ñu dénkaane dañ ko dénkaane comme ça bu mu ko waree dugal école il était trop tard pour le rétrograder parce que li nit ñi di jàng yëpp xam na ko donc sama papa mu ngi def commissaire à Tivaouane dañ ko inscrire mu ñëw nekk platécien ñu continuer di jàng bi loolu mooy suñu histoire te daanoo dana ko ñu bàyyi gaañe tëddee seet lañu dëgg Mohamed ak ils et face d'une même monnaie mënuñu ko xaar boo yëgoo ci boutique duñ la jaay boo yëgoo face duñ la jaay on est solidaire toujours alhamdulilah loolu la yàlla dugal yàlla rek moom jël moo bet maanaam keneen ku la woon moo nekk ci marey wala marey la mais nag yàlla boobu ñëw dañu nangu mu nekk koo xam ne du ñu bokk moo tax loo tudd duggul xaalisu jàmbur duggul bagage jàmbur du laal du jàmbur moom yéen waa coalition Dionne 2024 mënu ma leen a tudd parce que bu la leen jaalee doo nekk wala nga place jaale ndax maa ngi ci seen biir te Mohamed dafa seede ci seen kanam ñu toog këram réunion bi ñu mujj a def ñu ne 4 heures de temps Thierno Lo yaa ngi fa yéen ñëpp yéen a ngi mu ne hey gars yi xam ngeen nan laay mujjee def dem leen di bàyyi ak Cheikh mu jiite leen te bu ngeen jënd waa ne man ak moom dafa ñëw benn dëkk Cheikh na leen ji ñu reetaan ma reetaan mais qui pouvait savoir que il nous parlait en vrai yàlla noppi na rafet diggante yi rafet na Sénégal pour réconcilier la doon wax Sénégal ak ñun Sénégal yëngu ci ñii bu ñu àndee Sénégal ànd Sénégal bu suufee ñëpp la suufal kon nañu ñaanal kilifa yi fi nekk ci turu Mohamed nga yen bi oyof ci ñoom
lu ñu yéene ci Sénégal ku nekk jàppale leen ci ndax jàppale leen ci mooy jàppale ci suñu bopp mooy jàppale ci suñu askan ku nekk am nga loo añee loo reere sa kër mais baykat ba sàmmkat ba nappkat ba ka sonn nekk ci àll ba ñu génn ñun ñëpp pour des hommes politiques xam nañu li xew ci réew mi dañu leen gërëm dañu am te loolu mooy message moom du sàcc mën naa ko seede wax nañu ci man ne ma noonu daf mu doon wax Cheikh yow tu peux même chercher de l'argent moi j'en ai pas besoin ma ne ko mais si t'en as pas besoin j'en ai pas besoin pourquoi toi et pas moi mais ma noonu expliqué ma d'autres éléments que j'ai captés mais je lui ai redit récemment sans savoir que ce jour allait se présenter devant nous ma ne yow ak man bu ñu sàccee nous serons déshonorés dans notre famille et nous allons porter le plus grand déshonneur à notre père qui nous voit de là où il est. Comment un fils de commissaire de police peut se retrouver comme ça? Man ak ñun dañuy dund ci police commissariat de police suñu bàyyi nekk commissaire ñu gis police ñuy dem bureau romb poste de police gis ku def lu ñaaw fu ngay dugal le cachot ñu mënoo teel a wàccee la oto ngay dund loolu di ko dund ba am baccalauréat nga dem di nga ñëw bugg a dem toog ci cachot ma nekk ci yar bi la donc ñu ngi gërëm suñu ay waajur di gërëm di leen seedeel ne Mohamed altruiste la ku mën a don de soi la def nu mu ko defee réew mi noonu la ku mus di defee ñu nekkee xale man ak moom dañu nekk France ñooy defandoo lépp ñoo jàngandoo ñoo defandoo lépp ba ñooy defandoo bac ñoo bokk même mention yëpp ñoo ko defandoo lépp man ak moom bu ñuy passé bac dañoo changé dañuy toppante normalement ci liste alphabétique benn centre bac c'est moi amoon ñu jënd grand xam ngeen ko lycée de la Fosse ñu bokk salle ñu ne ñu non ñaar ñi ay frère la ñu wóorul nañ leen séparé ñu séparé ñu am même mention yàlla mooy boole moo tax ay seex lañu man ak moom bu ma ko waxee c'est en vrai je donne quelques détails pour témoigner ñu dem France bari ay xarit Mohamed dafay dem sa papa mooy sonn mooy jël kër mooy fay jëf day may ñëw suñu kër rek mu andi 3 Sénégalais ne mais foo jëlee bi mu ne ma sama xarit tubaab bi moom moo wax benn Sénégalais mu nga fële amul fu mu dëkk dañu mujj suñu kër am na ay temps nit ñi dañ fi nelaw ba ñu doom mais dans la cuisine Mohamed xaalisam daf koy jël di yëbbu ci biir restaurant di fay bu xaalisam jeexee mu ne mu laaj man parfois nag bu ñu waxee ma ne ko yow yonent bi rek ko tuddee yonent dañu ne koo tuddee def mu jël sant jikkoom yow jikko yonent bi nga d'accord del saraxe sa xaalis mais bàyyi ma ak li may man Cheikh Diop Ndongo lañ ma tuddee ca loolu la waa ko yor laa mais dafay jël joxe dafa fuus benn seen frigidaire nga ñëw di ngeen war a lekk en 15 jours mu togg ko ñu lekk ko en 1 journée loolu laa ko xamee loolu la ma ko def day jël sa xaalis sa poche may ko nit da ngay jënd yére yu bees mu xool nit mu maye ko moment Nguer Youssou Gueye ñu nekkoon France ak ñëpp mën nañu seet Makhtar Diop bi m'appelle tout le temps Makhtar Diop toute notre génération toute notre promotion xam nañu ñun ñi benn la ñu woon moo nekk amuñu woon fedal ñun ñëpp ñu ngi woon Paris lépp ñoo ko bokk donc Mohamed merewuñu la kenn merewu la sa mbokk merewu la sa mbokk ba ma waxee nag waxuma sama tur parce que les jeunes seulement déedéet parce que soxna Mohamed bi ñu gërëm léegi c'est ma propre cousine germaine yaayam moo ngi ñu toog je peux dire que la confidente est la meilleure amie de ma mère yaayam ak sama yaay yaayu kii ak papa kii nga bokk ndey ak baay donc ça me vient donc su ma waxee waxaale naa famille bi ñëpp laa waxaale ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm ci turu Mohamed di leen seede ne góor moo tëdd jullit dëgg moo tëdd turandoo wane na ko bu gëm yàllaa ngi nii bu doylu mu ngi nii bu ñu koo xam ne bu ñuy wax ci moom dañuy dem ci ay superlatif rek te dañu mën na kon dañuy bëgg a yokk loo xam ne méngoowul ak ni mu mel mais bu ñu wax ci moom mën nañoo wax ci moom lu ko di leen koy séddee di leen wax ne Mohamed nag ñu ngi mënuñoo def loolu yëpp te gërëmuñu état du Sénégal parce que Mohamed a servi l'état du Sénégal wax nañu wax na état du Sénégal boo ko waxee da ngay restreindre Mohamed dans des habits qui sont trop petits pour lui
parce que teel a dugg école boobu andil na ko à 23 ans tamit il était ingénieur génnoon na ba pare jàng France arts et métiers bay liggéey IBM France nekk fa ingénieur technico-commercial jógee na foofu France ñëw Sénégal maa ngi saluer monsieur Maguette Wade qui a été directeur d'IBM. Quand il venait ici, c'était monsieur Baba Zoumani qui était le directeur général de l'IBM. Mohamed Niang, très jeune, beaucoup pour le élève. En France, il allait réparer des ordinateurs chez ses clients. Le bagne, un nègre de surcroît, petit enfant comme il est, il soit dans sa machine. Téléphone IBM France, il a envoyé nous quelqu'un d'autre. Mais pourtant, on vous a envoyé le meilleur d'entre vous. Faut que moi, Mohamed. Kooku mooy Mohamed waa IBM yéen ñëpp gis nañu seen taxawaay foofu la Mohamed commencé carrière am bu gouverneur banque centrale jël ko par monsieur Jacques Diouf qui était le secrétaire général ne kii du ñu bàyyi IBM du ñu ko envoyé nous allons le recruter directement loolu moo yóbbu Mohamed banque centrale la liggéey ba état du Sénégal sous le régime du président Abdou Diouf demandé à la Banque centrale un détachement pour que Mohamed dem nekk directeur de l'industrie mu servir loyalement l'industrie foofu la nekk ba muy jógee industrie loolu aussi c'est bon de le préciser rek pour wax ne ñu fi toog ñëpp bu ñu waxee yemale ci état dañuy restreindre am na ñoo xam ne dañuy foog ne dañ leen ci génne te ci la ñu bokk bu mu génnee industrie dem na France nekk ministre conseiller en charge du bureau économique liggéey na ko dugg na mu ay ñu xam nañ moo tax di dañ koy sargal France ñu ko jëlee rusuñu dégg nañu témoignage yu baax ñu def ci yow Mohamed te yaa ko liggéey donc jiwu nga ko fekk bu mu dellusee du ma dugg ci parti Sénégal bi parce que suma frère Amadou Mame Diop détaillé na lépp épisode bi mu fi def leneen mooy Nations Unies te waa Nations Unies mettre nañu en berne ba Yaoundé seen ay drapeau pour sargal ko def nañu délégation jógee Vienne fekk ci port de Paris te ñu ngi waajal parce que nee nañu vraiment bu muy jógee Nations Unies mënuñu woon fa jóg parce que dafa ñëwoon di servir à réewam mais fi mu jaar bari na te fi mu jaar yëpp amul fenn foo xam ne mën nañ ko di teg acte boo xam ne daf ñu gàcceel kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax ne gor moo fi tëdd jurit moo fi tëdd président Macky Sall il faut ñu réserver ko mention spéciale am na loo xam ne boo ko waxee da ngay xaw a sopp parce que président Macky Sall ak Mohamed seen diggante dafa sore lool ba bu ma ci waxee am na lu ma xam mais li ma xamul moo ëpp foofu li ma xam waxtaan wax dëgg ci parce que Mohamed dama doon toog ma ne ko yow président Macky Sall ñu gën a bëgg ko man président Macky Sall ñu gën a bëgg ko man parce que daf ko bëgg viscéralement ànd ak moom ñuy liggéey parce que projet yi Mohamed Boun quand on m'a dit qu'est-ce que tu sais de ton frère ma ne s'il ne travaille pas il s'ennuie liggéey rek la xam Mohamed quand il ne travaille pas il s'ennuie ça ne m'a pas étonné que tu me dises parce que la charge de la fonction bi nga yore woon boo ko amatul doo amati loo def lu occupé suffisamment surtout kon les hommes d'honneur et un travailleur hors pair président Macky Sall fu mu war a jaar ak Mohamed jaar nañu ko ci xaritoo ci wàllu état ci wàllu liggéey ci wàllu infrastructure ak développement d'un pays parce que Mohamed moom jëlu ko def nee naa ko li nga nekk mënoon naa ko nekk li ma nekk mën nga ko nekk parce que ñoo jàngandoo on se connaît ñi koy seede ñu ngi kon seen diggante di ko ci war gis nañu bi Mohamed tolloo fi mu tollu xoor yi ma posé Mohamed man dem naa ak moom ba mu ma ne ça sert à rien ma def man naa fi def mais surtout Mohamed dem Mohamed mënul woon dem normal régulière c'est pas possible il fallait un avion médicalisé c'était le lieu de le dire ici avion médicalisé li yóbbu Mohamed man maa ko yóbbu maa ko jël maa ànd ak moom man ak moom rek la su ma tuddoon moom moo ma koy defal maa ko yóbbu dugal ko ci avion bi installé wax ak équipe base ba wax ak ñi may waxal tàpp ko Ousmane wax ko rek moo ci fay nii moom mu def il faut que man tawi moom encore une fois
infiltré wu dans la famille. Deuxième fois, c'est la volonté de mon ami frère, le président Macky Sall. di la dégg c'est important de le témoigner. góor boo ko defee lu baax koy wax. bu mu demee tam la prise en charge de ses soins à l'hôpital France moom xam naa ko bu baax xam na ko bu baax moom loolu la fa waroon yëpp ñun sonnuñu ci ndax matukaay yëpp président jëloon na ko jëfewoon na ko ba alhamdulilah kon war nañ ko ci gërëm ànd loolu mooy dëgg Mohamed jógee na fi man maa fi nekk kon li Mohamed sosoon man maa yore lono li baax na ngeen xam ne dalal na ngeen xam ne Mohamed a ngi fekk lu ma mun sàmm diggante bi dinaa ko def ndax moo ma war waaye kenn mënul bañ a réserver une mention spéciale au nouveau président de la République à qui nous souhaitons plein succès encore une fois. Je veux citer le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax Mohamed su génnee àdduna moo war mooy tout de suite maa war a toppatoo de France de l'avion toppatoo koy ci ay avion kii bi rapatriement bi bàyyi def ci war defuma ci dara dama bëgg mu leer ñëpp